Lac de Guiers ngeen doon dégg noonu ci ki nga xam ne da ngay changer ak Père Fatma da ngeen waaw non Père day pousse nii ci Lac de Guiers waaw kàddu yooyu am na solo Lat ñi ngi lay jéggalu bu baax nag bu fekkee am na question bu la déranger ñi ngi jéggalu dafa mënta ñàkk rek El Hadj gis nga ko Lac de Guiers kàddu yi cant ak tànki ngërëm moo ko indi woon ci yow ndax ni mu ko waxee bi mu duggee nekk ci ay jafe-jafe gis na taxawaay bi gis na sa taxawaay bu baax a baax gis na sa soutien nga jàppale ko kon yàlla na su génnee mu ñëw am ay kàddu yu cant ak kàddu yu ngërëm jëmale si ko ci yow dégg nga kàddu yu mu jot a wax seet si na la tey lan nga nuy wax mbokk yi lay dañuy sant yàlla dañuy sant surtout la famille de l'arène de la lutte ndax rek lañ doon ñaan yàlla te làmb famille la lii mu def jëf ju rafet li muy kóllëre ñu ko ciy gërëm di gërëm papaam ci toog ndaxte dara gënul metti am sa doom bis jot mënoo teg ci moom loxo mu metti lool am na ay guddi mu wax la ko mu waxula ko nelawul ndijaayam am na ay guddi mu wax la ko waxula ko nelawul ay frère am soxnaam loolu yëpp dafa bokk dafa metti may masawu di gën a gërëm tamit pap ñi ngi mii toog parce que lu bari ci man ak moom la doon dox ni mu def nag loolu mooy rôlu géwël day defar te yaakaar naa ni nit loo doon kilifa boo amul géwël gu nekk sa wet te di la wax dëgg te ragalu la sa seetu ci li nga koy jox day metti ci yow géwël moo mus di yor loolu ci sunu tradition bon Lac de Guiers li ko dal nattu la nattu bu ko waroon a dal la mais mu téye ko avec philosophie bi mu génnee ànd naa ki mbokkam te yaakaar naa ne ñi ko faraloon ba léegi ñoom ñoo ko faral te li la won ni moom mi bokk na ci ñi tax ñu naan làmb Lac de Guiers avant muy génn ku ne yaa ngi wut mbër moo ko booleel parce que da nga xam ni ndaanaan la wax naa leen ko dimanche mbër yi nga xam ne ñoom la maaseel jamono yëpp koo ci lim am nga lu mu niiw ñetti défaite Lac de Guiers benn défaite la am ci ku bëri 18 ans loolu c'est pas facile c'est pas évident te bariwul ñu ko fi def bu dee am na toog 18 ans daanu benn daanu yombul te daan na ñi nga xamante ni ñooy ndaanaan yi nekk ci làmb ci kon bu ko yàlla dimbalee nag ba lii nga xam ne am na man damay sant yàlla li may sant yàlla mooy confiance bi nga xam ne ay nit am nañ ko ci man woo ma ni ma Lac de Guiers lan mooy problème am ma wax leen lii problème Lac de Guiers ñu ne kon ñun dinañ ko génne Alaaji Njaay 2STV yal na yàlla guddal fanam sonn na ci lool te peut-être Lac sax yaakaar na ne Alaaji Njaay xamu ko bu baax mais Alaaji Njaay day suivre lépp te Alaaji Njaay dafa bëgg waaw góor jàmbaar la moo ma jëkk a woo wax ma waxu Lac de Guiers ma ne ko Lac de Guiers waaw mi ngi ci mbir yii de mu wax laaj ma wax ko mu ne ma bon kon dina am kon dinañ ci taxaw am na ay kilifa yoo xam ne jóg nañu pour taxaw ci parce que mënunoo seetaan ku mel ne Lac de Guiers am yi problème Amadou Diagne Fojeka na ngeen ko gërëm parce que 25 millions yi ma jëkk a yóbbu kër Lac de Guiers moo ma ko jox Amadou Diagne moo ma ko jox Amadou Diagne dafa am ku ko wax mu joxe ko kooka ca keneen la Amadou Diagne woo ma ba bureau maa ngi ànd ak Mamadou Mbaye ak Mbaye Dieye mi suma chauffeur ñu dem jëli xaalis bi ma woo papay Lac de Guiers ak Mathia Préra Mathia wax ma ni ma ngay dem màggal ga ngeen doon dem Daaru Salaam mais Lac de Guiers papa ma nga kër ga pap ñi nga fa ma dem ma ànd ak ñoom ma yóbbu xaalis bi xaalis boobu ban ko yóbbu amoon nañu yaakaar ne Lac de Guiers dinañ ko may liberté provisoire mais ñun duñu ay juge duñu procureur yoon daa am ci réew mi te it ñu gërëm waa justice ci réew mi parce que yaakaar naa ne it bu justice amul ci réew du dox et ba loola matulee ka ma yónni woon woowaat ma ni ma ndax lu tax affaire bi kiiwul ma ne ko deet sotteegul de mais Alaaji Njaay xëy woowaat ma
ni ma lii il faut ñu taxawaat ci wax ak kamu waxal wala ñamu waxal ñooña jógaat ba mbir mi mujj am noo xamante ne nii noonu la demee ba ñu joxe ko te lu ci nekk ci télé bi laay toog wax ko parce que dama bëggoon transparence di am bon ñooñu nga xamante ne ay kilifa nañu xëy na Lac de Guiers bu dee xam ne Amadou Diagne Fojeka it bariwul waaw mais moo tax nit ñi kenn xamu leen nit ñu baax ñoo nekk ci réew mi baax googu nekk ci réew mi moo tax Lac de Guiers toog fii mu toog nii tey et man nag ñii dama leen a xam ñii ci lamb lan ma fekk en 2006 bi ñu leen di defal CLAF booba ñoom ku ci am néeg bariwul ay xale lanu nekk seen kër doon ay soutien de famille muy ñoom ñii ñëpp mën naa laa limal Balla Gaye Lac de Guiers Modou Lo Balla Diouf Bac Seras Boy Sey Tapha Tine Issa Pouye Zos Yékini Junior ñooñu la ak Mamadou Diouf ñooñu ñoo defoon CLAF ba avec Gaston Mbengue ñu ñaanal ko yàlla na ko yàlla xare àjjana moo leen feeñal moom mi moo dem final mu dajeeg Zos gañe ko kon groupe boobu ñooñu dañ ma fee fekk mu am beneen groupe boo xamante ne avant ñoom Tyson Moustapha Gueye Yékini Mor Fadam Manga 2 Mor Nguer Balla Beye 2 Balla Beye 1 Zallo bari nanu ñooñu fi laa leen fekk ñoom it accompagnement boo xam ne lépp pour yokk làmb la et mu doon famille man loolu mooy man lii ma def mooy sama warugar lii ma def moom laa war a def waaye dama ciy sant yàlla tamit kii Cissé la sant man Mbay laa sant kii lu ma ko def gis ko lu ma ko def ci lu bon dama koy gis parce que danoo bokk ay gàmmu lañu ñun ay africain lañu te yooyu ñun dañ ko war a gëm dafa am solo lool mais Lac de Guiers mu doon xale bu yaru quand même loo mën a waxal Lac de Guiers la xale bu yaru la yaru na am na njàmbaar am na fit li ko yàlla séddee ci làmb mi ngi koy defee ni mu waree ay photom bariwul nit rek la waaye ay photom bariwul de kon nag bu ko yàlla dogalee mbir mi jaar ci man mu ñëw nii ni daf may seet si pour gërëm ma bu toogoon ci këram woote téléphone gërëm ma sax ma sant ci yàlla waaye am na ñoo xamante ne bu ma sañoon moom mu gisante ak ñoom sant leen gërëm leen Alaaji Njaay ak Amadou Diagne bu ma sañoon mu gis leen gërëm leen El Hadj Ndiaye mi ngi dës bu ma sañoon tey ji buñ fi jógee dañ fay jubal bu dee mën na ne ñu dem nga gis ko nga gërëm ko parce que kilifa la te nit ku baax la nit nag doo ko xam nit dafa jafe mais El Hadj Ndiaye laa gis ko xam day dugg ci day may jékki-jékki woo ma wax ma ay problème mu nit yoo xamante xalaatuma woon ni El Hadj Ndiaye xam na yooyu ma ne koy léegi loo ci bëgg mu ne mais on va régler ça mais tu es le griot jógal demal def nangam xoolal xalaat yu rafet yooyu ay suma géwal demal nga defal ma nangam tooñ ma demal nga dox nangam ak nangam loolu moo gën ndax ñun ñëpp benn lan waaye yooyu ku la koy defal da nga koy sant Amadou Diagne bu Fojeka noonu la mel xolam yëpp social la xolam yëpp def lu baax la mu am nag geneen kilifa goo xamante ni lu ji njaagate mooy njaag waaye kooku du ku ñuy tudd turam ku mu neex nag wax naa leen ko nga dawal sa rumeur bu la neex waaye kooku man du ma tudd turam te bu soobee yàlla moom mii dina ànd ak moom ba ca kooka bu nu yàlla dimbali dina ko woo téléphone wax ak moom man daal li may ñaan mooy nattu bii ko dal képp kuy mbër xamal ni doo consul doo ambassadeur lamb ji gagne-pain la te lamb ji li muy am fonctionnaire amu ko benn fonctionnaire amu fi 50 millions par année wala boog nga am neneen noo def lu dul yoon 50 millions amu fi te da ngay gis mbër mu bëri am 50 millions ndegem it na nga koy amee dajale ko yombul de mbër yi da nga leen di dégg nag il faut ñu yërëm leen parce que da ngay dégg mbër fayee ko na 75 millions dafa rëy mais boo xamoon na mu ko jotee ak na mu demee ak fam ko fekk doo wax dara lu dul ñaanal leen ci ay problème yu metti la ñuy nekk ñoom tous les lutteurs nag ku la ko ci wax ak ku la ko ci waxul waaye lu mu mën a doon rek nan sant yàlla gëm yàlla
ànd ak sunu boroom te ñaanal leen man dama leen di ñaan ndax man ñoom samay fiis lañu amu ci ku may faral ak ku ma ci dul faral man ñoom ñëpp laa àndal ñoom ñëpp laa bëgg ñoom ñëpp laay jàppale man loolu mission boobu la ma yàlla dénk mooy jàppale ay doomi aadama yoruma nag waaye yàlla yor na amuma xaalis de mais yàlla am na xaalis te am na lu dàq xaalis fuuf mooy amee nit gis nga boo amee nit milliardaire nga ñu bëri xamuñu lool bu dee am ngay nit ñu baax milliardaire nga milliardaire daal ma xam mooy lan soxla boo am faj ko képp milliardaire soxla boo am faj ko képp mooy milliardaire yàlla may na la ko kon yàlla na bu la yàlla mayee nit daal sant ko gërëm ko lii daal mooy déclaration di ko ñaanal li ci kanam mi ngi ci kanam mbër yaa ngi fi leneen li ci des nag laaj ngeen ko mooy waxu làmb ci woowu lan doon ñëw ndax yow faaw nga wax ñu tey Lac de Guiers fan la war a jëm ndax adversaire yi ubbeeku na bari na. non Lac de Guiers day wax rek waaye ñu ngi waxtaan ak moom ci affaire Fra da leen koy nëbb nag man nag xam nga léegi journaliste bi moo ñëw ngeen di wax waxatu leen ak Alhaji Bekaay bële quoi journaliste bi mi ngi nii gaa yaa ngi wax ak moom ci digganteem ak Fra combat dàqu ko is Tapha Tine combat la ak keneen ku ci nekk combat la moom mi ku mënta bëreel néew fi bëri naak roi des arènes ku mu mënul a bëreel amul ci réew mi donc li ci des nag diggu kafe la borom a koy suukar daan waaw mer la fanaan Lac de Guiers ko gën a mer fu waaw waaye est-ce que loolu dina Lac de Guiers ko gën a fer waxat fi muy waxee mooy ak ni mu génne géejawaay bu yàggu waaw ni mu génne rek a tax may wax de waaye bu dee mer la rek kenn ko dóor daan ko waaye kii problème yi mu ne woon moom it ba génn ci mer la fanaanoo ñoom kon ñaar ñu fanaanoo mer la te Franc moom bëggul keneen ku dul ñoom ñii la position de Franc en ce moment nii c'est arrêté. non Franc moom maa ngi la Franc léegi bi combat bi Lac de Guiers génnee Balla Gaye daan Tapha Tine Franc fi ëpp adversaire Ama Baldé daan fi ñu toll nii liy yoon mooy ñu wutal ko combat parce que toll na ni ñoom mën naa bëree te egsi na ci ñoom non yegsi na ci ñoom yegsi na ci ñoom nañ ko jox chance am mu bëree ak ñoom ku ko mën ñu xam ne et puis ñoom ñëpp noonu la demee woon ñoom ñii moom ak Balla Gaye bi ñuy bëree ak Yaxya bu ko neexoon mu bañ mais bañul bi leen Moustapha Gueye di jox chance bu ko neexoon mu bañ waaye bañul làmb noonu la Balla Gaye may na fi chance Boy Niang Eumeu Sène jox Sa Thiès Modou Lo falaxe ñaari booyu Pikine yi Bombardier jox Franc mais loolu yëpp ça veut dire que làmb mi ngi dox problème bi kay mooy est-ce que grand yi mënuñu booy yi parce que boo defee pourcentage bi day mel ni grand yee mën booy yi waaw parce que booy yi ñun daan bëriwul booy yi benn victoire lan am mooy Boy Niang moo daan Balla Gaye ak Ama Giri Franc Bombardier ak Reug Reug aussi mais moo tax combat la woo xamante ni est-ce que grand yi parce que grand yi fi ñu toll dañoo bëgg a ñamante ci seen biir encore ñoom loolu lañ bëgg mais loolu man d'accorduma ci Eumeu Sène Balla Gaye yàgg na fee am loolu Eumeu Sène nag ñoom may ci yeneen booy yi mais ki ngeen fi tudd léegi Aliou Seye mais pourquoi ñu bëgg fi bàyyee Aliou Seye Aliou Seye dafa mën a bëre mais Aliou Seye moo fi jiitu Ama moo fi jiitu Boy Niang moo fi jiitu Sa Thiès moo fi jiitu ñooñu ñëpp te bokk na ci ñi dàq bëri ci géejawaay kon Eumeu Sène war na koo jox combat mu bëree ak moom Aliou Seye dafa war a bëre. mais actuellement nii tamit Eumeu Sène ak Modou Lô bu taxawee benn Sénégalais. waaw lamb bu taxaw bu mu bett kenn parce que promoteur bi moo yor xaalisam moom mooy jox mooy fay te ku mu bëgg nga bëree di nga bëree Eumeu Sène bu jëlee Modou Lô te Modou Lô nekk ci diggante mag Siteu kon bëgg na jotanteeg waa banlieue côté bële rek côté ouest muy jëm jàmm gën mbaaw Pikine ko sa consort googu mais de toute façon daal li ci mën a ne combat bu nekk mën na fee taxaw waaw mais non lamb lañ ci war a defaraat ak blessure yi mbër préparé combat ba une semaine looloo gën a bon
li gën a yàq làmb mooy dara desul lu dul ñu bëree semaine prochaine ñu ne da ngaa am blessure Yékini bi muy bëree ak Balla Bèye ni mooy bi may wax c'est le meilleur Yékini taap bu ngand la amoon ci pooj bi man bi mu bëree ba pare bi ma ñëwee këram dafa ne ma le meilleur xoolal man ko lii lan la mu ne ma taap ma ne ko lii nga bëree mu ne ma lii laa bëree mbër daan na feebar bëree Mbaye Guèye keroog bi muy bëree ak Robert Diouf son premier combat à Demba Diop Mbaye Guèye vendredi Bassirou Diagne mi tëgg làmb ji fekk na ko hôpital ni ko damay annuler combat bu mu ne ko amul annuler dama koy bëre mbër yàgg na am gaañu bëre mbër yàgg na am feebar bëre mais njàmbaar dëgg ci jafe-jafe lañ koy xam vrai guerrier ci jafe-jafe lañ koy xam mais mbër yi aussi dañoo bëgg loor certificat médical bu ne ñoxar Njaay bul picc dalee sax nga ne damay dem certificat médical Assane Ndiaye li ko dal dafa métti Assane Ndiaye ndaanaan la ci làmb Assane Ndiaye dafa bokk ci promoteur yi gën a mag ci làmb ji parce que ñoom ñi ñëpp moo leen fi jiitu man dama ko suivre moom ak Daouda dama leen a suivre kon tey jii bu demee bay feete 20 ans ndogalu yàlla nag xam nga ñun ay africain la fa ñuy mujj mooy yàlla fa la ñuy mujj mais quand même nañuy éviter vraiment promoteur tëgg làmbam ba dara di lu dul bëre nga ñëw ni dama am gaañu. mais tamit promoteur yi duñ xool tamit combat yi date yi ñu koy organiser. waaw date yi combat boo xam janvier nga ko tëgg jëmale ko août. waaw date yi aussi na ko promoteur di xool CNG am date boo xamante ni CNG am date boo xam ne fa la koy yemale ku tëggati làmb temps lan la may nan la 2 mois may nan la 3 mois mais tëgg làmb 6 mois lu ne mën na cee am loolu tam dafa bari te buñ ko doon def par 2 mois 3 mois mais mbër yi dinañ bëree 2 combats 3 combats mais mbër mu ne benn combat ngay bëree par année mais loolu neexul te yaa fi nga teg sa loxo léegi foofu la mbër yi commencé di jooy ci affaire CNG ne ñu leen di dagg ñu bëgg xeexal seen bopp loolu ban xalaat nga ci waaw loolu lu yàgg la yàgg na noo jooy dañuy dagg mais dañuy dagg mosoo gis mbër yi pour àndandoo doon benn bokk ci xalaat dañuy dagg mbër buy fayee ko 200 000 nga dem ca CNG ñu ne la 100 000 francs nga fi dese wala 25 000 francs nga fi dese doo gis benn VIP bu la jàppale ñoom ñëpp seen ruq la ñuy toog bi ñu demee ba nga xam ne ñoom ñooñu la yat di dal tey jii ñu bëgg a jóg bëgg koo kaas liy saafara mooy àndandoo bokk ndey bokk baay mais problème bi du na fi CNG jóge du ku def dara rek ñu fi règlement la ñoom ñoo ko accepté te règlement la problème bi mooy nanu àndandoo ñoom ñëpp dem waxtaan ak CNG aussi di communiquer ak ñoom parce que manque de communication baaxul mais am na ay lutteurs yoo xamante ne nii booy 100 000 francs lañ leen fay boo demee CNG ñu ne la 2500 nga fi dese wala mu jóge am na mbëri ba tu vois ne mën ngaa dem ba ni mbër mi sax moo war a rembourser CNG mais loolu pourquoi loolu du yoon et puis boo duggee ci làmb ji ba bëggee génn lool laal ñu dagg la boo sottee ko biteel ñu ne la fii waru ko fee sottee ko boo taxawee fee ñu ne fii dañ koy tere boo defee ne waaye yooyu yëpp li koy saafara mooy booloo doon benn te mu doon lu sérieux waaye bu VIP xeexal seen bopp bàyyi booyu ndaw yi nga xamante ñoo gën a dee yow au moins 50 millions la CNG amee dagg na la 2 am na booy xayam ne 100 millions lan fa dese ñu dem ñu jox leen 3000 mais loolu lu ko gën a metti est-ce que mos ngaa gis benn mbëru VIP bu leen kaasal amul duñ leen waxal dara tey jii nag bi yet wi dalee seen fourneau rek 1 million sondeel 1 million non guy gi mus naa sottee ko benn bitéel litre ndox ñu dagg ko 500000 mu ñëw di jooy naan ma bitéel 500000 mais booba yàgg na booba gisoo kenn ku revendiquer kenn waxulu ko dara ñëpp ku nekk da ngaa toog ni du man googu nag mu indi problème bi fii léegi ñoom it dem nañu ba sonn Balla Gaye moom li ko gën a naqari mooy miir bi mu tëb looloo ko naqari mais Balla Gaye erreur mënut a weesu mais Balla Gaye bu tëboon miir bi wàcc am cheville wala léegi kon lamb ji ñun foofu ñun ñu ne ci biir nu ñuy def dañuy ñëw rek ñu ne Balla Gaye nga hôpital mais loolu du yoon est-ce que du doon lamb tamit du da doon lamb mais est-ce que c'est la faute de Balla Gaye est-ce que c'est la faute de Balla Gaye est-ce que du mais Balla Gaye nee na gars yi ñoo ko yóbbee mais mbër yàgg naa tëb mais booy tëbit da ngay xool fi ngay tëb mais mën ngaa yéeg ci kaw turbine bi ñu wàcce la nànk Tapha Gueye gis nañu keroog bi muy bëree Yékini
ci virage la wàccee bi mu wàccee ñu teg échelle bi mu wàcc nànk-nànk mais mbër boo xam ne da ngay jóge ci ab miir di yéeg ak a wàcc yooyu tamit dafa xam waaw xam nga loolu dafa metti xam nga loolu dafa metti loolu dafa mais nag man li ma ci jaaxal mais pourquoi Balla Gaye jaarul ci buntu bi ni ñëpp parce que bëggul jaar foofu mais voilà Balla Gaye moom it li ko teree jaar ci buntu bi lan la bëggul jaar foofu am na buntu buntu teg ñu ne buntu bii la mbër yëpp di jaar mais pourquoi Balla Gaye jaarul ci buntu boobu porte yu mbëri di jaar Balla ne du jaar foofu waaw loolu yàgg na ci làmb loolu yàgg na ci làmb parce que Balla Gaye tamit ay booyam dañuy waaw ñu téye ko téye booyam yi looloo tax mu obligé wii mais baax na ci Balla Gaye ndaxte may na ko concentration boo xam ne bi mu duggee ci làmb ah non c'était super ñëw na calmement tous normalement bëre yàlla may ko ci ndam mais imagine ngeen loolu dal Balla Gaye bu doon Tapha Tine la dal te Aziz Ndiaye tëgg làmb ji ak Baye kon mu gën a ñaaw kon ñu ne voilà dañ koo xeex ñoo ko tey ñoo dajaloo complot pour ñu def ancien mbër président CNG ancien mbër président CNG man d'accord mu ci d'accord football bi ancien footballeur yoru ko basket bi ab avocat ko yor handball bi keneen a ko yor lu ne am na xanaa kay ñu taxawal CNG mbër yi am ca siège fu ñuy toog waaye ancien mbër yi boo falee waa Fass waa Guédiawaye jóg nga wal waa Pikine waa Fass bañ nga fal waa Diamaguène bu boobaa di nga gis beneen problème bu bokkul ak problème bii ancien lutteur président du CNG ah man de gisaguma loolu man daal li ma gis administrateur bu wóor sportif am na ci ñoo xam ne ñu ngi fi INSEPS lañu génne administration rek lañu def nañ leen jël boole ci nag waa làmb ci mais am na ku ne ku mu ne dama laaj nan pour ñu laajal ko âge Bécaye ndax tey buñ ko joxoon président du CNG de lutte dina ko jël buñ ma ko joxoon nun ma jëli borom xam-xam yi indi fa waaw man daal ay borom xam laa xam waaye Bécaye Mbaye dong mënu koo yor il faut mu wut ay borom xam-xam jox leen ñu liggéey waaw loolu parce que am na ñoo xam ne administration sportive rek la ñu jàng waaye mbër bi parce que yow ancien lutteur nga rek xeex ngaa bëre nga def nga nangam après na la jox CNG te yow nga dëkk ci rivalité te làmba ëpp rivalité ci àddina kenn juboowut ku ci nekk dañuy masla noo leen di boolee di leen jox boo jëloon làmb ñi nga di jël naa Yékini Tyson Balla Tapha Gueye ah Balla Beye 2 Khadim Ndiaye day bokk ah ñooñu ñëpp nga jël leen ngeen leen yéen a yor CNG benn réunion la nii réunion coow la Dakar naase d'accord naa nag ñu jëli Yékini wala ñu jëli Tyson wala ñu jëli te temps yi seetu naa leen ñi ngi def keneen day Yékini ñi ngi def keneen day Tyson loolu daawul am bu nu ñoom daal seen i mbir dafa xaw a doy waar loolu daal danoo baax. est-ce que waa làmb war nañ def loolu ndaxte bëri na ci ay saison yoo xam ne dina am ba jeex du ñu gis Yékini du ñu gis Tyson. Yékini ak Tyson booy. tey jii nii ñoom gars yi war ñoom bëri war nañ ñëw ne ñoom dañuy nekk président CNG. Yékini ak Tyson daal écurie bu ñu géré muy dox gisuñu lenn loo xam ne ni après revenu war nañ ko ci làmb. dégg naa la xam nga man daal Yékini ak Tyson man mënuma leen wax lu dul fan toog ña nga fa toog waxuñu ci làmb waxuñu léewtoo waxuñu làmb waxuñu dara ñi ngi toog jàpp seen ñaam ku ci nekk ca la ngay liggéey yaa ngi cay suturlu kuul sa kuul Yékini sax daana tëgg ay làmb tëggatu ko ah moo lay won ni ñoom maandu nañu ci làmb léegi nag nga dem jëli leen ni leen kaay leen yéen ñaaray yor kii bi ah ñu boole ci Tapha Gueye ñu boole ci kan ak kan ah Khadim Ndiaye boole ci ñeneen ak ñeneen waaw ñooñu ñooy yor CNG mais administrativement du dox waaw du dox mais daal nan leen boole nan bokk waaw saison ren gis nañ coow bi nga xamante ne moo am entre promoteur ak mbër waaw te nekkul benn mbër kese la gis nañ depuis début saison bi yëpp ba jusqu'à la fin coow mbër ak promoteur loolu nan nga koy déggee chaque jour promoteur mbër yore na ma xaalis day bëri woo bëri loolu nan nga ko gis mooy manque d'organisation coowu mbër ak promoteur daal manque d'organisation CNG règle yi mu fi teg da ngay gis promoteur yoo xam ne dañuy bëriloo benn booy ni ko dinaa la jox ñaari paquetu billet nga dem jaayee boo jaayee fayee ko loolu CNG moo ci war a jóg xam nga CNG xamuñu ci dara ñoom yëguñu ko mais yooyu daf fee war a jógee yooyu dafa war a deñ promoteur yi na ñuy tëgg di fay mbër yi xaalis ku bëgg a jënd ticket dem jënd ticket mais mbër balaa bëre jaayal la ñetti paquet ah loolu c'est pas normal. jox mbër moom combat avance ndax gis nañ ni waaw ñoom ñëpp dañuy xeex gis nañ ko fi Balla Gaye ak Gaston production waaw ak Alburax waaw ñu gisaat Caatu Yaraax ak Makan gisaat Zarko pareillement
ñu gis ni loolu noonu ren moom wax dëgg yàlla. moo lay wan di rek promoteur yi lii ñuy wax ni yëpp conflit yi am seen digganteeg mbër yëpp moo lay wan ni ñoom ñëpp àndunu bu nu àndoon bu Fallou Ndiaye tëggee làmb kenn du dem di waxaale mbër ma bu Jamaïcain tëggee làmb kenn du dem di waxaale mbër ma waaye da ngay gis promoteur boo xam wóor na ko di combat bi jàmbur la nga jéem ca buruxlu demut loo cay def ba yàqu wala boo ko mënta yàq jéem ko loolu tamit ñàkk booloo gi moo koy waral waaw ñàkk booloo gi nag nan ko seetaat ñoom nit na nuy booloo làmb ji daal bu ñëpp doonee benn et puis manager yi aussi ñu xam kan mooy manager manager da ngay xam kuy manager am na manager yoo xamuñu dara ci règlement am na manager yoo xamante ne seen niveau mais làmb dafa évoluer CNG aussi na am programme am projet pour la lutte ñoom tam dañ fi nekk rek toog la gars yee doon def ñu continuer ko yooyu yëpp tamit nan ko war a seet li ñu war a seet ci làmb ji bari na mais de toute façon comme que saison baa ngi tëj yii ñu fi wax yëpp na doon lu ñuy waxtaane toog CNG woote ñu toog ñu waxtaan ku nekk jar na ñetti fan ku nekk di wax sa xalaat ñu xool loolu yëpp ñu def ci synthèse ni léegi lii moo am lii leen ñuy def lii ne buñ ko moytuwul nag affaire bi mën naa yàqu te kat kaay leen làmb ji yàqu woon na ay temps les grands promoteurs laa def nanu ba mu affaire bi ñëwaat de Alburax Jàmbaar Gaston ñett ñi bokk nañ ci de waxuma ñeneen ñi defuñu de non ñeneen ñi ñoo yor làmb ji mais li ñu di popularité ci làmb ji ñett ñi la waaw mais ñeneen ñi ñooy tax booy yi dëkk ci fii ci dëkk bi te situation metti ñooy tax ñu bëre waaw empereur loolu yëpp affaire rivalité la rek empereur aussi am na lu yokk ci làmb est-ce que te gis naa ne day waaw xam nga roi yi bari nañ te empereur bi benn dong la dugg waaw nan xaar ba ci kanam waaw ñi ci des bëgg nañ ñam empereur waaw mais empereur roi mais ñu ci bëri nag bëgg nañ empereur mais roi leen gënal de mais père fan yi dafa am benn coow boo xam ne dañ koo gis ban coow muy pencum làmb waaw lan mooy but bi ndax gis nañ ni léegi pencum làmb dafa dem ba benn instant boo xamante ni am pencum làmb commencé def ndax mooy waaw li ngay def waaw gis nañ ni bàyyi li am waxal li ngay bëgg a wax instant bi nag dafa yor bës bi yor coow non pencum làmb lan mooy non pencum làmb li ko tax a jóg xam nga boo gisee ñu indi arbitre war na ngeen a tax boo Père Diaw nga bëgg ndax léegi gis nañ ni léegi pencum làmb dafa amaat beneen level waaw ci coow waaw mais man damay remercier ñooñu bokk ci pencum làmb gars yi pencum làmb daa baax ci làmb ji mais luy but bi luy bit bi defar làmb bit bi mooy defar làmb werante gi du ci mën a ñàkk xuloo bi du ci mën a ñàkk buur wax Fadam weddi ko Baye Balla wax ñu ne ko li nga wax tegoo ko fenn Babacar arbitre règlement moo tax mu ñëw fa te mais xool leen plateau boobu macha allah te Sénégal yi vraiment ñu ngi leen et puis dañ lay wax waaye Fadam a yàq émission bi te bu vendredi ñu gërëm woo Fadam gërëm ko buur a yàq émission bi ba pare wax ci buur lu baax du tee nga seetaan leen ñun daal dañ leen di gërëm téléspectateurs yi ñu jàppale nu ci pencum làmb jàppale nu ci Bantamba TV. mais bii passé waaw level si bi dafa gën a yokk waaw ndax gis nañ coow bi non parce que dafa level si bi dafa gën a yokk non si loolu garaaw loolu mënul ndax yokk gi mu yokk mooy ah léegi pencum làmb léegi waaye bàyyi ko mu laaj xalaatam waaye yow tamit léegi liberté d'expression da cee am waaw non nañu léegi Père Bécaye macha allah léegi day bàyyi day seetaan day seetaan affaire bi doora tay coup waaw waaw mais noonu la bii moom gis nañu wax dëgg yàlla dafa ëpp non dafa ëpp de dafa neex dafa neex mais non non xam nga lan la ñu nit dañuy am ay invité yoo xam ne yenn saa yi xam nga làmb rek làmb dafa am liberté boo xam ne il faut ñu nangu ko mooy mbër yi ak ñun liberté la mbër yi dañuy am seen liberté ñun ñu am sunu liberté ñun nag pencum làmb képp ku fay toog te bañ liberté bu yeboo nga bañ a ñëw parce que boo ñëw bu la Bécaye weddiwul Baye Balla dina leen li nga wax du amut wala buur xam nga buur ni non gisuñu loolu amu fi ku fa bañ loolu te boo waxee ba pare Fadam dina ne buur kii lim wax du dëgg waaw léegi mi ngi noonu mais ñun daal dañuy góorgóorlu danoo bëgg mu doon la première émission loolu la ñuy ñaan comme que dama créé woon Bantamba émission bi dem ba nekk première émission te ba tey jii nag boo dee xool ci li Bantamba di am
ah ñun de dañ koy ñaan am ko parce que Bantamba day daw nga gis mu am ay 10 000 vues 5 000 vues ñun ñu ngi ci 5 000 ak yooyu ñun dañuy bëgg raw Bantamba loolu waxoon naa ko gars yi loolu lañ bëgg raw émission Bantamba mais comme que créé woon na ñu ngi ci woon romb nañ ay 5 000 dañu 8000 dem nañ ba 10 000 benn moment. loolu la ñuy ñaan ni ñu koy amee ci YouTube bi ñu amee ko noonu ci télévision bi Sénégal di ko seetaan parce que c'est une télévision culturelle dañuy ñaan yàlla daal liñ ciy def yàlla na neex nit ñi di tàllal loxo képp ku nu mun a jàppale ci lépp loo xam ne day yokk audiovisuel nga ñëw nga jàppale tàllal nañ sunu loxo bienfaiseurs yi ñu jàppale télé bi pour télé bi wane leen dañ ko wane ci làmb mën nañ ko gis nga am na Bantamba football ak Asmaamun bëgg nañ ko Bantamba basket bëgg nañ ko sport bëgg nañ ko culture bi ñu ngi ci am nañu ak des émissions yoo xam culturelles bu mel ni émission Ngouda Mbaye njoor mi sabar bi ak alpulaar bi moo la ba leen bëgg nañ ko gën a évoluer daal et puis yéen tam ñu leen di encourager di leen ñaanal ndax lii ngeen def dafa rafet ñu ngi leen di gërëm ñu ngi leen di sant di ñaanal Lac de Guiers yàlla na ko yàlla may combat yàlla may ko combat mu déwén mu bëree mais imaginez déwén bu Modou Lo am na combat Balla Gaye day leer ne day am combat Eumeu Sène am combat Lac am combat mais yéen làmb day gën a yokku te gars yi kat kaay la ma yëgal yéen ñii làmb baax na ci yéen de baax na ci ñun baax na ci télé yi baax na ci réew mi na état bi jàpp ci làmb li làmb di am ci nit gis nga état nan jàpp ci làmb li làmb di am ci popularité amul benn discipline sportive bu ko am làmb rek a ko am stade 20 000 personnes bu dul équipe nationale du Sénégal làmb doo nga ko fi mën a indi kon loo mel noonu boo ko amee ñu ne licenciés yi mat nañu 5000 jeunes yoo xam ne yaakaaroon lu dul bëre ñooñu état dafa war a jóg jàppale leen bu nu nelaw nanu gën a jàpp làmb lu jëm nag ci heure bi laaju leen ma ko mais dinaa ko heure bi làmb di tas man dama cee d'accord je suis d'accord ku bañ yaa xam waaye man ànd naa ci dama ni làmb bu njëkk ba ay 5 combats la woon dëgg la léegi xaalis bi dafa bari et puis manifestation yéen ci bëgg a def dafa bari spectacle yi waaye nag ñu bëre 10 xoolal làmb ji passé 19h15 la làmb ji tas te 19h15 la waroon a commencé mais 19h15 combat bu mag bi jeex na mais yooyu tamit nañ ci góorgóorlu ñu dem julli ji timis wala ku julli jiwul dem ca église ba ku nekk fa ngay dem nga dem fa loolu daal la ñuy ñaan ñu ngi ciy encourager CNG mais CNG na gisante ak famille yu làmb les lutteurs les managers ak képp les promoteurs écuries ñu xool d'ici déwén lan la ñuy def bu dee dañuy prolonger xam naa ne gars yi ñoom ñi ngi xalaat leneen bu dee dañuy prolonger mandat wu Bira mais na ko ministre bi prolonger bu dee daf fiy teg keneen na fi teg koo xamante ne amal na njariñ làmb xam na sport administrateur la d'accord naa lool waaye bu dee mbër na bokk ci CNG waaye